kayne bilan pays de seba dey waaw djourom ñaar fuka djourom ñaar ci ay forage fanwer ak djourom ci ay kilometer yo xamni kon liggey nañ ko megamas rapper ci la ko tiyene kay neena gis nga suñu kilife ñin afrique waaw ay xossma ñap biir lañu top ci ginaaw tuba bi rek xolal Macky Sall ba mu ñewé le groupe Oloré de Lissouas libération yene kayne Brussels Airlines compagnie bobé waaw altiné ji ñu genn dey musiba mbaba kumba rapper ngi jaar Dakar escalte banjul be waaw nekete neewa ngi ci won la ilaha illallah malako wax musiba mbaba kumba musiba mbaba kumba tam ngi ni le tay le temo yene kay neena xolal len ma jabaru diplomate bi de kërëm kilifa pire waaw nekete trafic passeport diplomatique rek la ndaw ci nekk ci réew mi ñenti million dal la koy jaay ñenti million wa aéroport ak ñu ko xam sax aladi bour bour la doomu bour bour la mo do duma ci commenter dara dama na la aladi tejeul Adjadjo Félage Hermet Aydara fofé la ñu ndar képé kon xibar digu bëcë gi ci la première chaîne de télé urbaine du Sénégal la Sen TV di leen jajjëfël bu yox ci and bék ñun di leen jox dig dajé fi ngon ci ñu xibar ci gatal ci kala may nasaran leneen luwé ci programme bi mo modi kër yaama seenu ko émission di yëndu leen aba no stress moment yaama di leen ñaanal kendalu ci am programme Sen TV ene kayne bilan pays de seba dey waaw djourom ñaar fuka djourom ñaar ci ay forage fanwer ak djourom ci ay kilometer yo xamni kon liggey nañ ko megamas rapper ci la ko tiyene kay neena gis nga suñu kilife ñin afrique waaw rapper lan ngi jaar dakar escalte banjul be waaw nekete neewa ngi ci won la ilaha illallah malako wax musiba mbaba kumba tam ngi ni le tay le tay mo yene kay neena xolal len ma jabaru diplomate bi ay xossma ñap biir lañu top ci ginaaw tuba bi rek xolal Macky Sall ba mu ñewé le groupe Oloré de Lissouas libération yene kayne Brussels Airlines compagnie bobé waaw altiné ji ñu genn dey musiba mbaba kumba de kërëm kilifa pire waaw nekete trafic passeport diplomatique rek la ndaw ci nekk ci réew mi ñenti million dal la koy jaay ñenti million wa aéroport ak ñu ko xam sax aladi bour bour la doomu bour bour la mo do duma ci commenter dara dama na la aladi tejeul adjadjo Félage Hermet Aydara